dafa xaraam wala dafa dagan. non mballu xam nga gis naa sa ñoo xam ne dañuy indi benn aaya wax naa ci ay weer ci ginnaaw gis naa ñuy indi benn aaya boo xam ne ñaari aaya la sax yu nekk ci. mooy ñu amul xam-xam rek ñooñu la rek ñooñu sonnal. non non maanaam dañuy ñëw ci suratu muminuun aaya 5 ak ba aaya 5 ba aaya 7 li yàlla di wax ne walladina hum li furujihim xaafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum gayru malumin fa man ibtaga waraa dalika fa ulaika humul aadun yàlla wax ne ñi nga xam ne dañoo gëm mu ne bokk na ca gaa yi nga xam ne dañuy sàmm seeni pëy lu dul ci seeni soxna wala koo xam ne seen ndeyjoor a ko moom mu ne ñooñu ñoom kenn du leen yedd mu ne nag waaye ku sàkku lu nekk ci ginnaaw loola mu ne ñiy def loolu ñooñu ñooy ñi jéggi dayoo may leen foofu li fa yàlla di définir mooy li ñuy wax njaalo ca boppam njaalo mooy dem ci kudul sa soxna ñu ne nag léegi yàlla su waxee fa man ibtaga waraa zalika mballu ca lay dugg ku sàkku li ca ginnaaw loolu may li ca ginnaaw loolu noo koy sàkku mballu moom yow mi koy def yow sa bopp la de maanaam mballu daal amul fenn fu ko yàlla xaraamale. non maa ngi seen baat yi sax amul ci alxuraan. yàlla na la yàlla fay. non non yàlla na la yàlla fay ci wax dëgg parce que su ma jéeg yi ma am man ma xam leen nii. waaw. ah boo ko xaraamaloon dina métti de. nañ wuti borom kër. ah oustaz mbaloo gën a sedd borom kër. gars yi non maanaam dafa am yu bari yu ñu lay wax. li may wax dañuy napp rek oustaz yow xoolal yow mën nga ma aaye njaalo ba pare aaye ma mballu tamay yëg-yëg. non xam nga sax damay ni wax na leen yàlla li muy tere même ba ca njaalo atte yi nga xam ne moom la yàlla di tëral ci diine maa ngi leen liy dox diggante nit ak nit la njaalo diggante nit ak nit la. oustaz ñuy baal xaaral ma leeral mballu ba pare ñu jàll ci njaalo moom ci laay ñëw nii. maanaam mballu ci alquran bi ñu yàlla jox moom gisoo fenn fu mu xaraamee. non amu fa non baat ba sax newu fa. merci beaucoup ëhlu mballu maania ak mballu wumani day leen mballu nice mais ngeen ci jëkkër moo gën. oustaz Cheikh Mbacke Sakho borom xam-xam bu mag bi mu jëddit bu nekk ci man du ma wax ne oustaz la quoi. Cheikh Mbacke Sakho dangdul moromi oustaz sax ku la fi wooyee oustaz ma panterkaat ko dóor ko ba mu nooy yow doo oustaz yow mu jaddit nga yow mu jaddit nga xam nga mu jaddit man maa la ko tuddee mu jaddit force yow mu jaddit nga léegi oustaz Modou Fall Mouhamed Mbaye oustaz yi ci télé yi sonnal neen ñu ne boo amee jëkkër ba tas boo demee njaalo ji den lay suul ba sa yaram bi des sa bopp bi oh oustaz ñu jël xeer di la ko jam ba nga dee su dee góor nga dem am jabar tàggoog moom njaalo ji oustaz ñu sulati la ba sa bopp bi feeñ jëlati xeer di la ko jam ba nga dee ñu ne bu fekkee ne nag ci sa biir néegi see nga ko def ñu rey la nga dee diina ju métti oustaz dëgg la ci alquran wala fen la du dëgg ci alquran dimbali ñu. non loolu du dëgg ci alquran. allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin laa ilaha illallah man jàppoon naa ne maa nga baax ya man. non xam nga loolu déglu naa fi benn oustaz sax nit ñu bari yónnee nañ ma. vidéo Modou Fall la ak Mouhamed Mbaye ak Pape Anne. ñooñu te fekk man def naa ci ay vidéo bu yàgg xam nga man damay wax benn affaire bu yomb. non xaaral damay wax benn affaire bu yomb. hey. damay wax ne lépp lu may wax maanaam ñoom ñooñu ku ci jàpp ne xam na dara na dem fii ci télé boobu RDB ñu organiser débat bi. ah duñ kaay ma wax la nag kaay nag gis nga yow nag mën ngaa fecc rek nga ne na yàlla tëgg sabar fii ku fi ñemee jàkkaarloog yow. non damay wax rek. moom may wax ak yow de nandite bi yow xam nga ma man ku ñemee toog maanaam ku ñemee nga toog nii maanaam oustaz Mohamed Mbaye toog nga toog may laajte ñuy tontu kenn ñemewu ko ci réew mi maa ngi défier ñëpp ku ko ñeme message ma 78
471 57 01 ma organiser débat bi yéen sunni yi ci Omar Sall ak ñëpp yéen ku ñeme Cheikh Mbacké Sakho rek ci waxtaanee alquran ñëwal man ma organiser débat bi ci TikTok bi 4 heures de temps ku ne wax 10 minutes jox sa morom. ma organiser docteur Ahmed Lo ak Cheikh Baye Modou Fall Mohamed Mbaye Iran Ndaw Tayib Socé Alioune Sall yéen ñëpp ku ñeme Cheikh Mbacké Sakho ci waxi yàlla ak yonantu rek leeral jàmm ñi man je suis ouvert. non mais maam par exemple sujet yi ngay wax fii yi may presque yi nga fi laaj nii rawatina bi nga mujjee laaj xeet yii nii maanaam yii amu ci kenn ci ñoom ku la mën a indil non wax xaaral ma ñëw amu ci kenn ci ñoom ku la mën a indil benn aaya bu koy jàngale te dama lay wax na gis nga mbir mi lu doy waar sax moo ci am ay Sakho yaa wóor yaa xam alquran billahi yaa wóor mbir mi sama xol baa ngi mel ni wan a gi mbott maanaam mbir mi lu doy waar sax moo ci am mbir man comme li ñu wax ne ku am jabar li nga laaj mooy li ñuy wax lapidation mooy li tubaab di wax lapidation sànq maa ngi gis am kuy laaj mballu mooy lan ci tubaab loolu mooy li ñuy wax masturbation maanaam lapidation mooy li ñuy wax rajmu di rayub gëtën mooy noonu nga ko misaalee gas nit ki ba mu des lii ñu jël ay xeer di ko sànni lii xanaa ku am sax xel war nga xam ne lii yàlla du ko jàngale ma yaa xam mi ngi daw oustaz yow Cheikh Mbacké Sakho dama lay wax soo demee ci alquran yàlla tàqalewul ñaar yi ban ak ban ni fornication ak adultère mooy loolu ñuy wax ñoom njaalo ak sangewu maanaam ci misaal ñu ne ku amul soxna wala ku mësul am soxna su njaaloo waaw téeméeri yar mooy àtteem ku mës a am soxna su njaaloo dañ koy reyu gëtën loolu saxul njaalo képp moo am njaalo képp moo am te njaalo mooy aaya yi ma la wax sànq bu nekk surat 23 verset 5 ba verset 7 mooy ku dem nga ne suura fan surat 23 aaya 5 ba aaya 7 muy suratu muminuun yaa mokkal alquran ba mokkal nombre yi continuer sax réew mi amoo fi bang maas fii déedéet maanaam soo ci demee yàlla ci lay définir lan mooy njaalo ci boppam mooy ku dem dane walladina hum li furujihim xaafizuun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum gayru malumin fa man ibtaga waraa zalika fa ulaika humul aadun yàlla dafay wax ne gaa yi nga xam ne dañuy sàmm seeni pëy lu dul ci seeni soxna wala koo xam ne seen ndeyjoor ak moom mu ne ñooñu kenn du leen yedd mooy koo xam ne dafay yem ci lim moom mu ne kooku kenn du ko yedd waaye nag képp koo xam ne dangaa sàkku lu nekk ci ginnaaw loolu mu ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo jéggi dayoo njaaloo moomu nag benn àtte moo ci am li yàlla wax ne azzaaniyatu wazzaani fajlidu kulla waaxidin minhuma mi'ata jalda njaalokat bu góor beeg bu jigéen bi nañu leen caw ñoom ñaar ku ci ne téeméeri yar te dama leen di wax ne leen àtte boobu sax na ko yàlla jàngalee day wane suñ borom ni mu bëggee sutura dëgg la da ngay ñëw fii suñ société nga gis nit ñi di wax ne dañuy topp kaa di wutal luñ ñëtu ay mbiru nit di ko teg ci place publique bi ngir rek xaawi sutura ay doomu aadama may leen yàlla mi bind nit ñi tam moom leen ak suturaam gu yaatu googu da ko wane sax ba ci àtte boobu ndax su fekkee day wax ne ay nit suñu njaaloo ñu cay laaj ñeenti seede may leen kon xanaa ca mbedd ma lañ koy defe ndax may leen léegi su fekkee ne ñaari nit da nga leen di gis ñuy njaaloo yow benn nit soo ko gisee ñëw nettali ko dañ lay caw 80 yar hey su fekkee ne ñaari nit ñoo ko ñëw fekkee ñu jàkkaarloo yéen ngeen di ko def ñu génn wax ko ñoom ñaar ku ne 80 yar su fekkee ne ñetti nit ñoo ko gis génn nettali ko ñoom ñetti ñooñu ku ne 80 yar loolu 240 la te yéen ñaar su ñeen ci doon dóor 200 képp la ñuy dóor ku ne téeméer mu jeex
kon yàlla kon suturaam gi lu yaatu la lim bëgg mais mooy léegi su fekkee ne fekkewuma ko mais vidéo la ma gis affaire bi di dugg di génn vidéo bi tas ba million nit gis ko loolu njaalo la wala du njaalo non xam nga njaalo moom gis nañ ko gisuñ ko njaalo la waaw non njaalo moom soo ko dee def non question bi mooy waaw tey bu fekkee ne man ak jigéen ñoo nekk ci néeg di soq suñu mari ngañ ñii vidéo wante yaa ne ma rafetal ko moo tax du ma mën a wax kattan mari ngañ laay wax léegi ñu vidéo wante ba pare kenn fekkewu ñu vidéo ba tas nit ñi gis nii kur gi di dugg ci gënn gi di génn ñëpp gis ko ba mu passé ñeenti nit den may àtte njaalo wala duñ ma àtte ma xam nga njaalo moom su amee ay seede su fekkee ne ci misaal da nga koo def vidéo ko tasaare ko yow yaa maye say seede téléphone bi réer wala nit jël ko sàcc ko mais du man maa ko tasaare non mais bi mu tasaaroo nag gis neen Ali Ndiaye di dugg ci Kumba Diop Ali Ndiaye génn dugg ñëpp gis ko mu passé ñeent fukki nit 1 million personnes vidéo bi du man maa ko tasaare suma téléphone moo réer wala damaa dem ci defarkat bi manduwut wala dama ko doon yónnee ka ma séqaloon njaalo ma jaawale mu dugg ci groupe famille waaye daal tasaaroon na te du suma sago damay àtte njaalo ndax nit ñi gis neen ko wala duñ ma àtte njaalo waaw non lu mën a xew xam nga njaalo dafa am lu am maanaam jëmmi njaalo moom mooy jëf ja moo tudd njaalo mooy jëf ja léegi nag lay tax ñu teg la àtte mooy mu am ñeenti seede yooyu nag nu mu seede woo rek seede la ndax seede moom mooy ku gis yaa am xam-xam non xam nga seede moom nu mu seede woo rek seede la léegi nag ma ñëw ci benn mbir mooy li nga doon laaj léegi est-ce que xam nga ne rajmu alxuraan ba mu daj amu ci ma yéen naan di tey rajmu mooy lapidation jigéen ju am xaaral ma expliquer su ma naan tey jigéen ju amoon jëkkër wala am jëkkër góor gu amoon jabar wala am jabar dem sëy ku mu takkul boroom xam-xam yenn yi ñu doon tuddee boroom xam te xamuñ dara den wax ñu ne